Aziz yaa ngi mais amu ko Aziz ñu jox la ñaari palais pour sa ñaari jabar Diomaye lu ko teree jël lu ko teree dem di ay këram comme ni Macky Sall doon def dem këram Macky Sall benn jabar la yoroon te dëgguloon ci palais bi lu ko teree jabar bu nekk bu ayee ñëw ci palais bi lu teree loolu ba ñu jox Diomaye ñaari këru Sénégal moom mu yor jabar bu nekk benn kër lu teree Diomaye def palais bi bureau soxnaam bu ayee dem sa toog këram soxnaam bu ayee ñëw fekk ko ci palais bi. keneen dem kenn lu wax Diomaye deful loolu. mais c'est une sécurité. Ouais, mais qu'est-ce qu'il y a? Mënuñu gérer la sécurité. Mais c'est des dames. Non, j'ai pas dit le contraire, c'est des dames, d'accord, mais qu'est-ce qui les empêche de venir? C'est des dames, on est d'accord. Mais quand c'est des dames, ñoom ñëpp comme ñoom ñëpp dañoo war a jox ku nekk benn palais quoi. na nekk fa. Naby Vision. mais man ñii mais ñi ni ñuy yàqee sax est-ce que yaa ngi xool baax ñi ni ñuy yàqee est-ce que comprendre ñu mën a bëgg expliquer dama ne la sécurité boobu ñuy wax si ñoom noonu kër gu ñu mën a nekk ci Sénégal maanaam ñaari këru Sénégal yi ñu leen jox ñaari palais yi ñu leen jox. bu ci nekk day am sécurité non sécurité boobu lu tax ñu def ko ci benn kër. ñu économiser. mais du ñoom ñoo wax na gars yi takk seen biir mais du ñoom mais dama la wax du ñoom ñoo wax na gars yi takk seen biir wala ñoom waxuñ ko. kii mooy nitu dëgg waaye xelam daa sëgg ba xamatul bunt bu muy fëgg nitu diine bëgg a dëkk islam mais mu bëgg a fi jiital christian yor na paasu maagal waaye mënul toog kuréel bëgg na jihaat mais xamul luy salaam bëri na coow mais mënul liggéey teg bët mouvement sans réalisation am na ay principe mais mënu ko concrétiser mu mer kenn xamul lu mu bëgg wàccu sa kaas xëyaat jël kaas bi ndekkee wàccoom xamul fu muy taxaw teg bët nag ay jàmbaar yoo xam ne ñoom dañuy réaliser ki mu yaakaar ñoo ko tëbal keroog ci mairie bi jàmbaar yi muy xas ñoo ni pale di doxantu ñu ñu àndal ñoo ngi fii di fal di falaate ñoom ñoo moom présidence moom primature moom assemblée di mer di xuloo ba kañ yan yaakaar ni seen répétition yi day def effet mënul def effet parce que waa Pastef ñoom dañoo am fulle di jëf di réaliser. Naby Vision. coow mënul am ba sunu mandat yi duñ ko matal donc am fulla mooy xaar cappaacoli bi nga xool foo toll ndax yow yaa ni influence ou pas wala bu fekkee ne li ngay wax gëm nga ko yaakaar nga ni kay wax sénégalais yi ngay waxal ka am na sénégalais yu d'accord li ngay wax wootal Arena wootal L'Obélisque nga xam ci ngeen xam ne doo leen dara dañuy def bruit rek di déranger dëkk bii nii jamono jii nii mise à jour ak sa bopp xool sa tolluwaay si xam-xam dafa jot ndax say rek njëriñ bi ñu amal dëkk bi mënoo ko am ndax àdduna yemul si coow ak bëri histoire. waaw Abdou Karim xurum xaq. Abdou Karim dafa am bés. mu woo ma ne ma. jàmbaar damaa bëgg nga jàppale ma. ma ne ko comme lan. mu ne sama mouvement nitu dëgg diaspora bi dafa dee. dafa dee quoi maanaam yëngatootul y a plus rien. léegi damaa bëgg nga jàppale ma pour que ñu suqali ko pour nga suqali ko quoi nga suqali ko. ma ne ko Abdou Karim mu ne waaw ma ne ko man de bañ naa ko ba Pastef aw ma carte Pastef. man bëgguma tënku ci ay mouvement ci ay parti politique. waaye li nga ma ñaan dinaa la ko defal. mais bis bu mbir mu taxawee man après damay rocceeku quoi. mu ne ma d'accord amul problème. mu ne ma d'accord amul problème. mu dugal ma ci panelu nitu dëgg valeur bu diaspora mu dugal ma ci biir panel. ba ma duggee ci panel bi fekk naa fa ay nit ay 3-4 personnes yu waxtaan seen biir vite fait kii bu waxee jox kii mais c'était pas animé y avait rien. ma ne leen ma nuyu leen ne leen waaye yéen seen mouvement bi comment ça fonctionne nu muy fonctionner. Naby Vision. ñu ne mouvement bi daal daanaka bon y a rien quoi maanaam bon kooku vide la. man leen yéen am ngeen finance. ñu ne ma non ñun amuñu finance. bon man leen man du ma dugg ci lu ñàkk fayda te man du ma dugg di yelwaan di tàllal loxo. man leen mouvement bi Abdou Karim daa bëgg ma defaral ko mais pour ma defar ko il faut que mouvement bi am ay moyens financiers te moyens financiers duñ ko ñaan fenn. ñun ñoo wax ba. ñu ne ma ok amul problème man leen d'accord comme nangu ngeen loolu léegi man je vous laisse déterminer le montant je vous laisse déterminer la somme
donc ñu waxtaan xool ne way léegi nañ ko def 20 euros quoi 20 euros. man leen d'accord baax na. ma woo Abdou Karim Gueye. ma ne ko bro mu ne ma waaw ma ne ko defal benn live nga publicité sa mouvement bi nga joxe numéro bu la gars yi mën a contacter pour intégrer mouvement bi. xam nga mu ne ma sa waaye mais loolu mbaa wóor na ma ne ko mais la moo ci nekk. yow da nga bëgg gars yi jàppale la mais gars yi ku la bëgg a jàppale kay xanaa dina xam fu muy jaar pour jàppale la. donc loolu dara nekku ci. mu ne ma d'accord mu def live ba mu defee live daal di publicité mouvement bi léegi nag nit ñi commencé woote gis nga pour wax la ne sénégalais non mais man ci laa xamee ne sénégalais moo bëgg defar réewam. mais nit ñi di woote fu ne xoolal Maroc États-Unis xoolal fu ne nit ñi di woote. pour intégrer ci mouvement bi. mais ku ñëw rek man dama lay tegal conditions yi. ne la mouvement bi nag cotisation 20 euros la bu dee États-Unis $25. Naby Vision. voilà loolu mooy condition bi c'est pas discutable ñu ne ma d'accord ñoom ñëpp a d'accord pratiquement. yaa ngi dugg ci mouvement bi xoolal ma daal di organiser mouvement bi comme nit ñi bari nañu. ma daal di créer ay pôle. créer benn trésorerie fii en France joxoon ko sama benn cousine boo xam ne Ibadou Rahman la créer benn trésorerie Italie créer benn trésorerie Espagne créer benn trésorerie États-Unis. créer pôle communication pôle stratégie lépp laa créer xoolal defar structurer ko defar ko. bon léegi Abdou Karim Gueye gis na ne affaire bi mu ngi fonctionner gis na ne xaalis baa ngi dugg. man nag mosuma woon soupçonné yenn yi wax dëgg yàlla dama meloon ni sénégalais rek. booy bu dëggu la booy bu jara jàppale la. première demande bi mu njëkk a def. benn manifestation boo doon am la mu ne ma dafa am benn manifestation bu ñuy def xam nga dañuy soxla tuuti moyen. ma ne ko Abdou Karim mu ne ma ne ko pour l'instant xaalis bi ñu ngi doog a commencer cotiser mënuma ci jël naan damay yónnee pour ay manifestation moom man dinaa la yónnee sama xaalisu bopp 100 000 francs CFA ma yónnee leen ko ngeen def seen manifestation. mu ne ma d'accord ma jël 100 000 yónnee ko Abdou Karim Gueye. léegi nag am na loo xam ne maa ngi ko doon xaar en retour. salaam mes amours maa ñëwaat nag tey ci beneen vidéo toujours nag di jaaxle ay mag yi jëmm sàcc suñu xaalis ay muskala sàcc suñu xaalis lekk ko def ko ci seen poche ay xale yu tuuti jóg ngir dimbali sénégalais yi ngir jubal ngir dëggal ngeen ne du fi amee saa yi su ngeen xëyee di wax lu leen neex ngeen wax te tegu leen ko fenn lu dul seen neexaayu bakken dama ne lii na ci nit ñi wax waa réew mi ñi ci war a wax nañ ci wax kat ñi ñuy bëgg a sonal yéen xaalis bi ngeen jël ñun jooy ñu topp ñu leen waa ay xale Naby Vision jóg ngir liggéey seen réew ngeen ne du fi amee waa lii kan moo ko mën a changer il faut que ñu wax ci nañ ci wax waaye ni nañ ko waxtaane de lii du dëgg du yoon jox leen ñu suñu xaalis point barre